ndax il faut ñu xam d'abord lu jiitu lii parce que problème bi mooy journal Le Quotidien moo ko bindoon lundi la feeñoon ci journal Le Quotidien Madiambal Diagne ci boppam moo ko bind wax ne ni ñuy saax-saaxee suuf si ci biir Sénégal daal maanaam foncier mooy suuf rek ak ni ñu koy saax-saaxee di ko jox kilifa diine yi kilifa aada yi kilifa nangam alors léegi nag Madiambal Diagne bi mu ko bindee lundi dafa wax ne am na ay kilifa yu ci nekk ay kilifa politique ak i kilifa diine ak yeneen i xeeti kilifa daal yu ne ci Sénégal ñu ne Camp Leclerc bi nga xam ne dafa nekk fii ci Liberté 6 am na fa ay hectares yu bëree bëri yoo xam ne yi dañ ko morcelé moo ñu def ko ay morceau le 63 morcellement yoo xam ne am na foofule mais moom dafa wax ne am nañ ay nitu diine yu ci bokk mais beneen site bu tudd gëstu info moom bi Madiambal Diagne bindee loolu ñoom ñoo ñëw wax ne Serigne Bass Abdou Khadre porte-parole xalif général des Mourides moom la texte bi loolu lañ bind altine lañ ko bindoon loolu moom mu bari na ci journaux yi sa faf léegi nag loolu lañ wax daal ne 9 hectares lañ ko jox journal bi loolu la wax 9 hectares yooyu nag dañ wax ne il aurait cédé njort nañ ne wala boog gannaaw gi yaakaar nañ ne daf koo jox daf ko jaay Abdoulaye Dia bi jiite Sénico à 5 milliards de francs CFA mais problème bi mooy dafa am un bémol mooy am na jafe-jafe bu lu tax Abdoulaye Dia moomu du mën a gaaw a jot ci terrain bi ndax dans ce cas là am na ci parti yoo xam ne pour mu jël ko il faut mu déloger militaires yi nekk foofu te militaires yi pour ñu dandu loolu moom beneen affaire la loolu mooy firi mi léegi nag ci régime moom Macky Sall la xewe est-ce que Macky Sall dafa def loolu ba pare seetaan gars yi pour joxe gauche rocci droite loolu dara waruñu ci waaye daal texte bi daal en résumé loolu la Madiambal Diagne moo ko bind ci yëglekaay bu ñu tuddee Le Quotidien affaire bi lundi la génnoon bi mu génnee lundi nag am na yeneen sites yu ko reprendre mais dafa tudd moom jotu woon a tudd sax chef dana rek ay chef religieux ak ay autorités militaires nangam politique mais gëstu info nag ñoom bi ñu ñëwee dañu ne ñoom ñoo tudd sëriñ bi ne sëñ Bass Abdou Khadre la mooy porte-parole lu khalife général des Mourides maanaam texte bi man dama ko doon firi rek ci wolof ci gàttal en tant que journaliste waaye nii rek lañ ko di gise nag dëgg la wala du dëgg loolu nag bu keroogee moom dañuy daal di ëpp noonu dañ ko doon defaat dañ ko doon càmbaraat rek waaye ñun amuñ ci lu ñuy dëggal ak lu ñuy ñàkk bañ a dëggal waaye daal taskatu xabaar yi génnee nañ ko journal bi ko génnee wax naa ko ki ko bind wax naa ko ki ko reprendre ba joxe turu sëriñ bi tam wax naa ko lii daal la texte bi tëddee loolu nag fan yi yëpp nag dafa am problème parce que ñoom Barthélémy Dias dalal naa ko dimanche bii ñu passé rek dimanche bi ci Sud FM mu ñëw ci attaqué fii ay kilifa yoo xam ni vraiment ñoo nekk ci corniche bi di saax-saaxee suuf si problème bi nag dafa tàmbali jël beneen ampleur ay portante plainte yu bari am ci ak ay wàllu yoon. waaw ñun ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ñu si bëri dañu xëy gis ne site internet dañoo reprendre loolu dal si Le Quotidien boobu parce que Le Quotidien li mu waxoon lu mu wax leeral ko mooy site boobu nga xam ne mooy nekk si Camp Leclerc état loolu bëgg nekk un débat national nekk un problème bu këpp seen kaw ñu jël dévier ko andi ko ubbi ne non léegi waxatuñ littoral bi waaye fii nga xam ne mooy Camp Leclerc am na kilifa yu mag yuñ fa may mais kilifa yi du sëñ Bass Abdou Khadre rek moo fi kilifa religieux na leer du moom dong la dégg nga du fa bu dee am na fa du moom dong moo fi kilifa religieux parce que dañu ne am na kilifa si armée bi am na kilifa yu nekk si militaires yi am na kilifa politique am na kilifa yoo xam ne kilifa diine lañ ñu jël parcelles yoon dañ morcelé ko en 63 parcelles séddale leen ko kon loolu moo bëgg mu leer te loolu matul 9 hectares lépp boo ko boole woon tey 7 hectares la kon journal boobu li mu wax lépp dara tegu ko fenn si ay kàcc rek lañ ko teg waaw ñu avancé loolu mooy décret bi président signé si lañ gis nag suñu mbokku taalibe nekk si live bi ñi nekk New York ñi nekk nangam ñu topp sëñ Bass parce que ñoom liñ si jubloon mooy créer benn conflit interne si yoonu murid conflit ku nekk di wax sëñ Bass def na lii te dëgg mooy li ñu leen di wax nii li mooy décret bi décret bi ñu ngi ko publié le 6 avril 2017 kon leeroon na ba ñu gisee ne bañ ko publié dañuy gis ne buñ toogee 2 ans après am na coow li mu amoon dañuy xool ne leeral ñoo si bindoon nga xam ne par exemple waa leeral ñoo si bindoon te biñ si bindee dañu waxoon ne gendarme yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk foofu d'accordoon ci décret boobu xam ne président def na ko pour jël terre suuf soosu joxe ko loolu la moo nekkoon li nga xam ne tey
leeroon na ñun ñëpp xamoon nañ ne lii nii la demee loolu da xaaral ma partage ko ñu waxtaan si parce que dama bëgg lépp nekk si document bu leer voilà mu nekk document yu leer ñu topp ko déedéet Mortalla dëgg la wala dëgg waxuñu ko xam nga lu fi nekk nañ waxante dëgg xam nga waxante dëgg mooy nit ki booy wax dara da nga koy prouver dara ndax dëgg la dëgg du dëgg ñëpp xam nañ terrain ni ñu koy alloqué fii si Sénégal ñëpp xam nañ parcelle nan lañ koy alloqué fii si Sénégal du ay kilifa yi am fii terrain yëpp état moo koy joxe parce que bu nekkee si domaine public état moo sañ a joxe terrain boobu kenn du ko jaay loolu mooy réalité du dëgg kon loolu damay bëgg nit booy défendre benn affaire du ne nangam rek nga défendre loolu leeral loolu ba mu leer Madiambal Diagne mii di wax moom état Sénégal daggal na ko 5000 mètres carrés si Tivaouane Peulh document yi danaa leen ko woon après kon du problème mu leer na wala leeru xaw ma ndax son bi mu ngi ñëw bu dee son bi ñëwut ñu wax ma xam nga mooy document bi ma bëgg a wone fii Camp Leclerc bi ndax buñ koy wax si voilà document bi ngi nii xaw ma nag ndax yéen a ngi koy am bu baax bu leer xaw ma I don't know waaw document bi dañuy gis na waa leeral en 2019 laay wax andi woon na coow ba nga xam ne bindoon nañ si boobu fekk na leer na yaa ngi dégg bindoon nañ fi waa leeral bind nañ ko si defoon si article bii yaa ngi dégg si décret bi ni mu demee nga xam ne président Macky Sall moo ko signé woon décret bi tolloon si 7 hectares moo andi problème titre foncier baa ngi nii te armée nationale kat ñoo ko occupé muy Camp Leclerc kon lii mooy réalité dëgg moo si nekk dëgg mooy li nekk si dossier bi nag li ñu bëgg a def mooy du attaqué wuñ Serigne Bass yoonu murit la gaay di créer benn tension boo xam ne dañ koy créer suñu biir fii bëri na ñu nekk si live bi tey ay taalibe rek bañ ko déggee seen xol neexu mu nekk si man mu nekk si keneen mu nekk si keneen ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa rek am na loo xam ne bu ñu koy dégg si ab kilifa boo xam ne suñu kilifa la bokk si yoon wi dafay nekk loo xam ne ñum li ñuy métti ñun ñëpp lay bokk métti ku si nekk si yow bu nekkee ne am na lu nekk sa xol si yoonu murit ba nga déggee décret bi ñu ne dañ ko alloqué 9 hectares am na lu mu la def coono boobu lañ ci def ñun pour bañ a gëm loolu wala ñu bañ a toog di ko weddi dañu dem def si ay recherche def si ay investigation ba am si li leer am si ay enregistrement sonore kon li ñuy wax lu ñu xam la lu ñu leer la lu ñu wër la waaw loolu dama bëgg mu leer waaw lii dañ ko bind ñu ngi ko bind depuis le 24 mars 2019 lañ ko bind du dëgg biñ ko bindee lii moo nekkoon problème bi kon blocage boobu ñuy wax ne terrain yooyu kat joxoon nañ ko ay nit waaye bañ leen ko joxee ba pare kat état da see am blocage bi si état am mooy lii moo ko waraloon lii moo taxoon ñooñu mënuñu jot si terrain yi nga xam dañ leen ko alloqué wala dañ leen ko jox kon lii mooy problème mu terrain bi lan moo xew nag li xem si littoral bi si xew dañoo faa jël ay mètres carrés yu dul jeex Barthélémy Dias leeroon na ko jox ko benn kilifa faramaçon bu mag nga xam ne du ab sénégalais ab congolais la dégg nga ma congolais bi ñu tuddee turu franc-maçon boobu Barthélémy Dias génnee document bi wone ko le lendemain la ñu changé le débat jël débat bi teggi ko si franc-maçon boobu nga xam ne kilifa franc-maçon la jël ko sotti ko si kaw ñun suñu côté loolu moo xew ndax ku suivre le débat bi ko Barthélémy Dias génnee posé question bi ne man dama bëgg a xam kii lan moo ko may sañ-sañ suñu réew du sénégalais congolais la bañ koy jël di ko jox parcelle si biir littoral bi sa suba sa la ay taalibeem génn lancé beneen débat boo xam ne dafa changer le débat focus ko si yoonu murid mooy attaqué koo xam ne nañ ko jiiñ loo xam ne amul donte lu rëy la donte du dëgg pour changer le débat moo tax buñ ko jiiñee la lendemain gis nga débat bi dafa porté wu dem feneen dafa shift ñëw si ñun ñoo si nekk di wax di jéem a arrangé di lijjanti dëgg laa du dëgg am na wala amul ñun ñoo si nekk mais ku xam Camp Leclerc xam superficie bi nga xam ne man nii def naa si étude ba xool ko superficie boobu 9 hectares amu fa lu ñuy jox benn nit te joxoon fa yeneen nit ki ko bind maa ko contactel sama bopp man maa ngi enregistrement sonore bi ak moom bi ma ko laajee ba ñu dem ba si biir dana ma ay source laa ko jëlee ma ne ko jox ma si source ma ne journaliste laa du ma joxe source ma ne ko d'accord journaliste nga doo joxe source ma toppaat ko si certifié ko toppaat ko si ay wax ba mu leer na ma ne moom amul benn preuve de document bu ko woon amul document bu ko woon ne am na waaye ab notaire moo ko wax ab notaire moo ne ko suuf soosu kat transaction bi diggante sëñ Bass la ak yeneen ñaari nit toll na si 9 hectares moom amul source document bu wone loolu
maag moom suñu waxtaan dem na ba sori lool si leneen ak leneen ak leneen loo xam ne dama ko enregistré téye ko enregistrement baa ngi nii sama téléphone du dëgg je l'ai appelé li ma si njëkk a jaaxal mooy site internet bi ko bind bi ko jënd lu tax débat lan moo andi débat bi kan moo créé débat bi kan moo ko créé ki ko créé bés bu nekk mu saaga ñu ki créé le débat bés bu nekk mu ne Touba l'axe du mal ki créé débat bés bu nekk mu wax musiba si Touba yéen murid yi yéen taalibe yi seen xol yi di tëb muy wax loo xam ne si journalam te mënulu ngeen ko dara te bés bu ko waxee pare dem murid laa bés bu nekk mu jàkkaarloo ñun di ñu wax mais kooku information bu la ko joxee balaa nga see am position da ngay vérifier l'information sa noonu démb mënta nekk sa xaritu tey su nekkee ay pexeem jag na ay pexeem jag na seen stratégie jag na amuñu stratégie bu jag lu ñu mën a def mooy nañu ñu jël information moom lu mu joué xam nañ ko dafa jël l'information mu sànni ko li mu sànnee information bi ñu jël benn site boo xam ne amul benn crédit site bi dinaa leen ko woon site bi gëstu bii site bu tudd gëstu moo partagé information bi bi mu ko partagé gëstu bi dama leen ñu ngi ko def si le date bi ñu ko def ñu ngi ko def si le 6 avril 2017 le décret bi génnoon président Macky Sall signé ko décret bi boo xoolee si suuf boo xoolee fii dañ ne global bi assiette global bi mi ngi toll si 7 hectares 35 acres ak 60 centimètres loolu la tolloon muy tolluwaayu terrain boobu ñuy jiñ tey sëñ Bass Abdou Khadre na toll egg na si 9 hectares lañ ko si jox terrain 9 hectares 7 hectares nan lañ si mën mayee nit 9 hectares loolu moom automatiquement da ngay xam ne ay tappale la ay yàq der la ay information boo xam ne dara leeru si ñun foofu lañ njëkkee danañ dem nag danañ ki ko informé sëriñ waaw maa ngi ziar naka moom parce que dafa amoon benn invité aussi bu moo ko doon séntu moom laa doon séntu mu ñëw parce que li ma bëgg wax mooy preuve à l'appui lépp document dégguñu sëñ Bass Abdou Khadre ñun li ñu war muy taxawu lépp loo xam ne jug na si yoonu murid ñu ko siy teg te du dëgg wala mu tegul si yoon ñun dañ koy leeral ba mu leer looloo ñu war te dañ koy def si lu leer si ay preuve yu leer si lan moo waral loolu après nag ñu soog a def conclusion ñii lan moo tax ñu jël problème littoral bi fexe ba changer opinion sénégalais xelu sénégalais yi technique sénégalais jël problème bi ubbi benn problème bu gën a mag yan ko sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ne document bi tey mooy décret bi nga xam ne fii la camp Leclerc nekk camp Leclerc la fa am si superficie te président Macky Sall defoon décret bi 2017 la woon décret boo xam ne 2017 lañ joxoon bu dee joxe nañ fa suuf may nañ ko fa suuf 2017 lañ def décret bi te parcelle la fa nekk si 7 hectares te 7 hectares yooyu si information yooyu am dañ ko diviser en 63 parcelles 63 lañ ko diviser dañoo jël 7 hectares yi ñu def ko diviser ko en 63 découper ko en 63 parcelles 63 parcelles yooyu nan la ñu mën a jëlee benn nit ciblé ko jiiñ ko liñ ko jiiñ ne am na fa 9 hectares pour changer opinion bi nga xam ne moo am problème mu littoral bi nga xam ne Barthélémy Dias bi mu génnee dafa am wax bu rëy bu mu wax bu rëy la wax boobu nag dañ ko bëgg a suul mooy dañuy jël wax jooju wax ji tey suulee ko waxu sëñ Bass Abdou Khadre bi ak titre li nekk camp Leclerc bi dañoo jël waxu littoral dañuy jël waxu sëñ Bass Abdou Khadre pour suulee ko waxu littoral loolu mooy le vrai débat ñan ñoo ko moom information bi kan moo ko jël sànni ko kan moo andi débat boobu débat Madiambal Diagne moo andi débat bi moo andi le problème débat bi mu andi mooy moo ne kat am na camp Leclerc bii kat pour dévier nit ñi xelu nit ñi moo fi andi turu camp Leclerc camp boobu loo xam ne depuis 2017 la loo siy tudd si tey 3 ans après nga andi ko sur le débat national
soo amee looy wax kay waxal si le problème actuel waxal si littoral bi moom littoral bi li ko si liñ ko si wax Goudiaby bi wax ko si ne ko moom am na fa kër keneen am na fa kër keneen am na fa kër loolu bëgg nekk un débat national nekk un problème bu këpp seen kaw ñu jël dévier ko andi ko ubbi ne non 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 léegi waxatuñ littoral bi waaye fii nga xam ne mooy kàll rek am na kilifa yu mag yuñ fa may mais kilifa yi du sëñ Bass Abdou Khadre rek moo fi kilifa religieux na leer du moom dong la dégg nga dafa bu dee am na fa du moom dong moo fi kilifa religieux parce que dañ ne am na kilifa si armée bi am na kilifa yu nekk si militaire yi am na kilifa politique am na kilifa yoo xam ne kilifa diine lañ ñu jël parcelles yor dañ morcelé ko en 63 parcelles séddale leen ko